salaamaaleykum góor gi sulux siyaar naa la. booy bul ma waxati góor gi de Alaaji Suluxu Njaay laa tudd. xamee père lu nekk si góor gi ba duñ la ko woowee. booy loolu sama yoon nekku si tudduma góor gi Alaaji Suluxu Njaay laa tudd ancien combattant matricule 259 F10 30. père tur boobu dafa gudd duma fi nekk di la ko woowee de waxal li la fi indi dama yàkkamti. booy dundu gu seer gi moo fi indi Sénégal kenn lekkatul ba suur kenn nanatul ba màndi lépp yokku na président Macky Sall nañu dimbali ñun père de famille yi sonn nañu de. ah c'est vrai t'as parfaitement raison père Sénégal ku ne méttiwul da nga fi nekkul dund bi cher na lépp yokku na. booy Sénégal ni mu méttee yéen jeunes yi moo leen kaa xam de ndax joxewoo leen dépense booboo ngeen góorgóorlu leen de te ba doxaan gi ak caaxaan gi Sénégal bi ma gis nii fi ñu jëm ndox nekku fa de. merci père Suluxu message bi jàll na président wàññi dund gi Sénégal métti na trop sax. voilà booy nañu wàññi dund gi te ñu dimbale ñu ci politique gi nag ñun taluñu waxu politique on a faim lu ñu def suñu biir lañ tal ish ñii sof nañu waay. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.